yonent nee na alayhi salaatu wasalaam bu leen di yéexatu bu leen nekk nëbal jëf ju baax mu ne képp ko namm ci yéen jëf lu baax na ko gaawe laata moo faat képp ku namm lu ñaaw na ko yeexe amaana mu bàyyi ko lu njëkk mu koy def yonent alayhi salaatu wasalaam nee na képp ko yàlla namm ci moom yiw da koy xërtal ci farlu ci lu baax yonent alayhi salaatu wasalaam nee na ngeen muñ ngeen muñalante ngeen jàppoo ngeen ragal yàlla amaana yéen ngeen texe ngeen mucc ci mbugalu yàlla aji metti ji ak mbugal yi nga xam ne aji tar la yonent nee na alayhi salaatu wasalaam maa ngi leen di dénk si xarfal gone yu góor yi te it ngeen may xale yu jigéen ñi ndax niki dee dina leen sàkku bépp jamono dee ciru bépp bakken la yàlla aji kawe ji wax na ni bépp bakkan dina mos dee te dee du ndikk ndere ci mbetteel dee mooy dog mbébéti mooy jirimal gone yi mooy tas mbooloo ya dee googu itamit kaasub réccu la te bépp bakkan dana ko naan bu ko naanee bu fekkoon dafa nekk di jëf lu yiw dina réccu lan moo tax nekkul woon di aji xër ca loola waaye yonent nee na bu fekkoon dafa nekk di def lu bon mu ne dana réccu fa nga xam ne réccu ko du ko jariñ yonent alayhi salaatu salaam nee na dee mooy taxaat la diggante soppe yi dee mooy taxaat la diggante jëkkër ak jabar dee mooy taxaat la diggante ndey ak doomam dee mooy taxaat la diggante soppe ak soppeem te it mooy taxaat la diggante xarit ak xaritam yonent nee na alayhi salaatu wasalaam dee mooy màbb kër ya moo leen di ràppal mu ne ñaata ci ay réew ak i dëkk ak i gox ñoo mujjee di gent ñaata ci ay dëkk ñoo nekkoon laata ñuy ràppal di way bëri mbindéef ak i taax ak i néeg ay ñoñam mujj di aji dee di aji juur yonent nee na alayhi salaatu wasalaam ni ngeen fàttaliku bés ba nga xam ne yàlla dina digal asrafil mu wal ca buftam ba maanaam mu ëf bufta ba yonent nee na bu asrafil walee bufta ba mu ne du des malaaka wala nit wala jinne wala yeneen yu dul yooyu ci mbindeefu yàlla yi ndere mu sax suturaayam ba yonent nee na alayhi salaatu wasalaam boobu la bés dana sa bejjaaw gone ndax raglu bés ba yonent nee na alayhi salaatu wasalaam na ngeen ragal boobu la bés ngeen di jëf yiw ngir bés boobu mu ne képp ko jiital yiw dina ko fa fekk ca kanamam muy aji jariñ di ko ñeel mu ne boobu la bés bépp yonenta bépp wàlliw bépp aji xam si yàlla mu ne ragal na boobu la bés mooy bés ba nga xam ne dana gëlëm bépp aji nàmpal sa la mu doon nàmpal mu ne dana sippi maanaam dina wasin bépp borom ëmb sa la mu ëmboon yonent nee na alayhi salaatu wasalaam di nga gis nit ñu mel ni dañu màndi mu ne te fekk màndi wuñu li fi nekk mooy mbugalu yàlla moo tar si ñoom yonent alayhi salaatu wasalaam nee na yéen way gëm yi na ngeen ragal yàlla te ngeen ragal dee ak sukuraat ak tartar noccik ru ak bàmmeel ak lëndamaayam ak laaju ñaari malaaka ya ak mbugalu bàmmeel ak xataay ba ak bésub taxawaay ba ak dekki ga ak raglu bés bu mujj ba yonent nee na la ngeen ragal siraat ak safara ak la nga xam ne yàlla dig na ko yéefar yi ak naafeq sa mbugal yonent nee na lii ma leen wax ni day doy na si waare yonent nee na alayhi salaatu wasalaam dee kenn du mucc ci moom mu ne lépp lu ngeen jur ñeel na suuf lépp lu ñu jur rek mun a suuf dina ko lekk yonent nee na alayhi salaatu wasalaam lépp la nga xam ne dajale nañ ko ci alal ci miraas lay mujje kon li fi nekk mooy képp ku jëf lu toll ni pepp zarra ci aw yiw yonent nee na dañ ko gis waaye yonent itam nee na képp ku jëf lu toll ni pepp zarra ci lu ñaaw nee na itamit dañ ko gis c'est la ñu ñaanal dal nañu yàlla na yàlla yërëm leen yonent mooy ñaan nee na yàlla na yàlla muccal ñi
yonent nee na yàlla na yàlla jàmmal ñu yonent nee na yàlla na yàlla jubal ñu ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii nag ay kaddu la yu ñu baaxoo at mu nekk di ko fàttalinte te tibbee ko si xutba sanga bi alayhi salaatu wasalaam li mu ñu waare nii nag tënk na ko si ne doy na si waare doy na wallaahi lazim doy na chaque jour ma ne nañu doon ay scénariste ñu jël lii nga xam ne moo ñuy dee ñu scénariser ko ñu imaginer film bi jouer ko su suñu biir xel muy xëy di lekk di xëy di naan di xëy di dem doxi ji samay soxla lu ma neex ma def lu ma sentir ma wax lu ma sentir ma déglu moom sama bopp carrément ma xëy bés rek yàlla mel dana ma loolu jeex na mu bëgg wax bàyyi su lay mënatuma wax mu bëgg yëndal samay tànk mu bañ sama buntu kër sax mënatuma faa dem samay mbokk samay xarit samay soppe ñun ñëpp wër ma te ñooñu kat ñoo taxoon faalew ma yàlla rabbul alamina ñu nga ma wër lan la ñu may jariñ ñu nga naan doon sawaay yal na yàlla teggil la lii xoolal loolu ña taxoon nga dummoy lu yàlla ña taxoon faalewoo yàlla la taxoon ngay sàggane sa jaamu ñoom ñoo taxaw di la won la nag lotta nañu si dimbali la di la won na nag waaw ñu dooguma daal di jaaxle ma feebar lool ma feebar lool njaboot gi yërëm ma wër maay wallaahi ndeysaan ñu nga wër jaaxle ay docteur sëriñ sa ak maam ya jàlloon la ñuy jéem nii la ñuy jéem nii te xettali ak Fatma xoolal lool mbooleem gën a xam ni ay mbindaafu nu yàlla lañ bu ñu ñëwee la duñ sa man dara ñoom ñëpp di ma wan ne ma yàlla rek la mën a dimbali sëriñ ba ñëw toog lan lay def yàlla na yàlla wéral la yàlla na yàlla notti feebar bi yàlla na yàlla notti jàngoro gi yàlla na yàlla delloo la sëg wér kon yàlla mi nga xam ne moo yor lépp ndax war naa kaa sàgganee sama dund ma xool sama man ak wërsëg wi askan mu leer man yàlla rek moo man wéral kon bi nga xamee ne kon yàlla moom rek si yenn situation boo tollee moo la ci mën a génn yàlla nan la ñu war a comporter woo ak moom nan la ñu war a comporter woo ak moom boroom lax dëri moo ñu jàngal nañu kenn du topp mbindeef ci la nga xam ne day jur saññam yàlla kon mboolem lu yàlla bind itamit ak lu ñu mën a représenter si yow boo xam wéejur la sax bu mu dox sa digganteeg sa borom ba sa wa jàll ndax ña doon soppe yaa xarit ya ñooy ànd ñëw jël leen dugal leen si am kan suul fa ñuy des di xaar buur ba te dégg nañu ñi doon soppe ya ak xarit ya ñooy ànd ñëw jël leen dugal leen si am kan suul lan lay def mu ne maa nga fa des di xaar buur ba xoolal nit ñi xool ka rek xool ka rek si suñu génération Baye Souley maa Ibra day ànd ak maa Abdou wala maa Abdou di ànd ak maa Ibra ba maa Ibra génn àddina maa Abdou rus na sax gaa yi toog sa jàkka ya yor ko rus di ma ñaanal rus na yor ko rus di ma ñaanal ñu muy jullee yàkkamte na naan paa yi nañu gaaw ngir rek yàkkamte débarrassé wu si man ñu dem sa armeer ya gars yi di sekkar nga gis ku complexe wa la ilaha illallah te nañu ma baal barki démb la mujj ay caaxaan fees del ku nekk di wane fuggam bu dee musique la moom kenn du ne kenn wayal bu dee musique la kenn du ne kenn wayal tekk rek ñëpp a génn kenn du leen invité ba pare ànd sa nag waaye ñuy wax laa ilaha illallah di intixal kalam
nga ne rus nga ko wax yow si en tant que jullit man ñooñu laay ànd. imagine ma ànd ak ki ma doon àndal ci àddina tax may faat ay waxtu ak yu ni mel ñu dem ba armeer ya sama baay Mansour Pouye wala sama maam Mansour Pouye joxe ñaan ne nañ ko jàngalee ixlaas xamul sax lan mooy ixlaas xamul sax lan mooy ixlaas loolu yéeme moo tax ci tënk te bañ a yàgg ci point boobu mooy scénario wu dee képp ku koy jouer chaque jour mu leer na ne bàmmeel ba yaa fay tëdd yaa fay wét yaay tontu sa laajte am na noo war a doxee am na noo war a doxee nga xool mbokk yi nag nañu doxalee ci dëj nañu ma jéggal nañu ma jéggal lan mooy xew ci dëj lan mooy xew ci dëj bu ñu leen laajoon tey toogaayu dëj ak ya fay xew yëpp bu leen laajoon ban importance la amal aji dem ji lan ngeen mooy tontu lan ban njëriñ la amal aji dem ji suñu façon biñ koy defee ñun laa wax waxuma bu mag ñi daan def déedéet ñun laa wax génération bu tey bi dëj na ñu koy dëjee ban importance la amal aji dem ji la gën a tey yéen da ngay jur doom bàyyi fi say soxna nekk ci kër gi nga génn àddina yonent alayhi salaatu wa salaam nee na ka ñuy laaj ca bàmmeel ba muy ñaari malaaka ya muy Munkar ak Nakiir bi mu koy décrire dane ñaari malaaka yi nga xam ne bu ngeen bëggee xam seen ak màggaay mu ne ñoom ñaar kenn ku si nekk si ñoom yaa ngi yor ay molde nga xam ne mboolem lu Yàlla bind seen nit ak jinne mën nañu ko randal te ñoom ñu ngi ko téye mel ni ku téye ay dunq ñooñu nan la ñu toll yéen nag nee na ñooñu buñ ma fekkee si bàmmeel ba du ñu may dëj commencement laaj ci màggaayu yàlla te mu ne nag kaay ma wax leen ñooñu du ñu yërëm kenn lu dul ne yàlla yërëm na ko kon sama njaboot gi ma waaye ginnaaw waroon nañoo am aw tiis toog di ma ñaanal waaye duñu ko tal xam nga lan moo tax stress lii jur stress bi mooy yéen ñëpp xam ngeen ne ngénte dafa metti wala mettiwul ngénte mettiwul dafa metti te bu ma neexee mën naa ne ngénte 6 mois à l'avant lañ koy préparé ndax defe na bu nit ki ëmbee ba toll ci wetti weer rek dina am lu koy feeñal kon ça veut dire que 6 mois avant yaa ngi préparé da nga war a ngénte te teewul ne ngeen ma ngénte day metti waaye imagine nag loo xëy rek mun a téppét sa kaw nga war a jënd boisson war a jënd ceeb war a lijjanti aw nag et tout ça njaboot googu war a lijjanti loolu est-ce que dinañu am tranquille yëpp di ma tal man mi nekk sa armée yi duñu ma tal ndax ñu ngay tal nan la ñuy lijjanti lu ñu jox gan ya toog te la gën a tey yéeme muy ñëw ba si dëj nit ki amul tiis nga dolleel ko si tiis woowu ndax dootul tey dëj ba ndax mu ngay xool nan lay lijjantee après borom yooyu noonu mu am ba tey nit ñi di ci leb lu nekk ñu say dugg te ñun itamit dañu xoolaat ab dëj lu waroon yokk suñu ngëm la waaye dañuy ñëw ba si ab dëj di fa dégg yu doy waar dégg naa sax léegi si dëj day am ay njaam ay joxante ay pan loolu lan la man nit ñi dama naan seen humanisme la ñu perdre nit ñi amatuñu humanité yow ana sa xolab yërmande ana sa xolab ñeewante fi aji dem ji ak njaboot gi mu fi bàyyi waaye ngay ñëw di leen tegaat aw tiis lan moo ñu dal ak yeneen ay rongo ñu maam ak lu ma xam lan la gis nga wala loolu bàyyi ma xaar ba ci kanam bañ ko yàq li ci am solo mooy nanu xoolaat suñuy doxalin ci genre manifestation yu mel noonu wala événement yoo nga xam ne mel na noonu bokk na nag si waajal lii muy ne kenn ku sa nekk su ñun boo ko gisee da nga war a ressentir ni maa Ibrahima kat dafa am examen bu muy préparé maanaam maa Ibrahima sax boo ko xoolee ci waxinam ak doxinam da nga war a ressentir ne kii mu ngi waajal yow mal xiyaamam ci nan dafa am ya nga xam ni nee naa du sag yow mal xiyaam xam nga tey ngeen baal ma ci exemple bi ay bandi bu ñu toogee seen biir kenn ku sa nekk sa ñoom
la ngay fëggoo di ko bàkkoo mooy maa gën a bandi waaye est-ce que homme de tenue bu ne fa woon derrière kenn si ñoom dina bëgg nekk ki gën a bandi déedéet dootu ca bëggati dara gis nga yi ñuy xëccoo ci àddina noonu la mel sax yi ñuy sagoo fii noonu la mel dañ koy sagoo fii waaye ëllëg ku si yàlla jàkkaarloog yow nee ndax yaa ko doon sagoo dootu ci bëgg dara ma joxe exemple may gis tey góor bu ne lëng toog ci plateau télé yi nan chorégraphie sàngam si am fecca maay droit d'auteur bi man maay droit d'auteur maa am droit d'auteur maa ko créé sagu ci de ci àddina sagu si waaye boo taxawee ci kanamu yàlla mu naan lan ndax yaa ko créé woon duutoo ci bëgg ci dara moo tax ma ne loolu du ab sag nekk ci àddina yàlla may la ab taar ngay jigéen amoo looy def loolu ne da ngay bokk ci compétition yi ñu tuddee Miss nga jël sa première ndeysaan ñu jox la coupe médaille la est-ce que yaa ngi imaginer ëllëg yàlla jàkkaarloo ak yow nan dama ne woon wa qarna fi buyutikunna dama ne woon na ngeen sax seeni nekk ba pare ma ne woon way gëm ñu jigéen ñi na ngeen damma seeni xol na ngeen muur seeni cër ne way gëm ñu jigéen ñi na ngeen muur seen dënn yi bu leen bàyyi dara feeñ seeni taar lu dul li nga xam ne moo mën a feeñ waaye yemu sax waaye yonent yàlla dafa dem banaan sax bu leen bu leen dóor seen tànk suuf xoolal kooku ne ko yàlla préservé léegi yow lan ngay def muy ne da ngay jël say cër yëpp génn si biti xoolal góor ñi yàlla ne woon itamit demal leen seeni xol ñu organiser ka ñoom góor ñooñu ñooy dem si ab saal toog fa lan la ñuy seetaan ka yàlla ne woon toogal sa biir néeg ba moom mooy ñëw di exposé wu góor ña yàlla waxoon ne dama leen seen xol ñoom dañu fay dem ngir seetaani ci xaw ma ndax dégg nañu ka yàlla ne woon nëbbatul moo dem sa place publique ba ne tàng ka yàlla ne woon mu wóolal say cër moo dem ca place publique ba xaar yu ay cëram yëpp ka yàlla ne woon demal sa xool boo xool ko jigéen ki moo dem uniquement pour seetaan ko jigéen ki pour admirer taaram léegi nag yàlla ëllëg war laa woo yow awa ma doon def loolu nan la ndax la ma tere woon yow yaa si jëloon paye dégg nañu wax la ma tere woon yow dégg naa yaa si jël raw gàddu ko bañ jox la ab coupe médaille la mën naa doon ab sac ci àddina waaye ndax ab sac la yow man xiyam déedéet du sac du sac du sac maa ngi dégg ndeysaan ñuy félicité tëndi ci organiser ay caaxaan mu fees dem xam nga loolu dafa yiw la Anas waxoon ne da ngeen di def ay mbir ya nga xam da ngeen koy ndawal ci yéen mu mel ni kawar ni mu sewee te fekk si jamono yonent alayhi salaatu salaam mu ne ci bàkkaari alkande yi la bokkoon te yooyu def ci bokk ñu suufeel ko lool kon ci tënk nañu waajal lii chaque fois nag da nga koy wax nit ñi dañuy jéem a say éviter sujet bi te xam nañu ne moo leen di xaar li ma naan l'avenir le plus certain c'est la mort kenn ku sa nekk mën ngaa am ay doute ci lu ne waaye dee kan moo ciy dute suñun ba léegi kenn du teew si kon li fi nekk mooy ñàkk kaa faale kon li fi nekk mooy nañu farlu ci aw yiw kon ëllëg bu ñu tesee ak borom ba nga xam mooy yërëmaa kon te di borom bu juste kenn ku si nekkal la mu yeeyoo rek la koy jox ñu mën faa am bànneex moo tax nag maanaam sama deuxième point nañu indiwaat tawhiid xam nga ay jullit sax waroo woon jàkkaarloo ak ñoom nan leen kaay la ñu waxtaan ci tawhiid warul woon ay jullit ngay toog ak ñoom nan leen dañ leen waxtaan ci kennal yàlla warul ndax base la fondement la ba nga xam ne bu dëgëru lekk li nga tabax ci kawam yëpp ay màbba naka yàlla waxee ci téeram ba képp nga xam ne mu ngi waaj a daje ak man ni jëf-jëf ju sell la te bu mu sa rax ak bokkaale bu sa rax ak bokkaale ku fa ñëw indi fa bokkaale sa jëf yëpp yàlla da koy ëf mu mel ni poussière li may njëkk a wax ci point boobu nag mooy déjà ñu éviter di contextualiser diine ji di jël diine ji di ko utal ab ruq waxoon naa bi passé ni julli dëggantaan endroit yi ci kaw suuf yëpp ay milieu yu sain la war a doon
ay place religieuse la war a doon ay lieu saint la war a doon Serigne Mansour moo ñu laajoon mu ne ñu limal leen ma dëkk diine yi ñu lim Tiwaawan Yoof Njaasaan Tuubaa et cetera mu ne leen lan moo tax boole leen ci Caaroy gi ñu nekk xanaa ay jullit dañu fa nekkul lan moo tax Caaroy du dëkkab diine wala lan moo tax Mbao du dëkkab diine moo tax ma ne kon jullit bi dëggantaan fépp fu mu nekk rek dëkk wala place bu sell la war a doon sama jarbaat jërëjëf place bu sell la war a doon bi maanaam maa Ibra ci biir xelam na muy comporté woo jàmmalaay fépp fu mu nekk si kaw suuf noonu la war a comporté woo foofu ndax place ba du place ba du ko tëdd ca place ba ka mu doon mooy ki sos place bi ba bëri tiim ko fépp inna allaha kaana aleykum raqiba yàlla nekk na ci yéen aji surveiller kon yow da nga war a dund loolu naka Seydina Limaamu alayhi salaam waxee bu ngeen njortee ne gisuma wala jegewuma na ngeen xam ne yàlla aji kawe ji aji gis la aji jege la aji xam la te fépp fu ñu dem yàlla mu ngi ànd ak ñoom kon man loolu dootuma ko contextualiser fépp fu ma nekk rek damay mel ni maa ngi fak yàlla comme na may respecté bërëb jàmmalaay ndax Seydina Limaam moo fa tëdd alayhi salaam noonu laay respecté place yi si kaw suuf yëpp ndax yàlla moo tiim fépp moo tax ma ne kon diine ji bu ñu ko contextualiser waaye itamit ñun jullit ñu ñoo naan inna allaha ala kulli shay'in qadir ñun ñoo naan yàlla kàttanam amul ak déytal yàlla mën na lépp waaye sa suñuy doxalin da ngay gis ne day mel ni gëmunu ko c'est misaal bu tey benn jëkkër yàlla dénk ko alal ju bëri mu am njabootam soxnaam ak ay doomam bañu lu leen dara te yàlla dénk na ko lu ne gàñña moom borom këram googu soxnaam du am soxla ba ñëw ci moom diis kaka ay doomam ya nga xam ne te moo leen jur bañu lu leen dara du ñoo am soxla diis ko ba pare nag ëlbati ko génn ci mbedd yi mel ni danoo rafle dem si biti di tàllal loxo kan la ñuy tàllal loxo ka nga xam ne ab jaam la si seen baay nga dégg nañu koo xam ne sa baay yor na alal wala sa jëkkër yor na alal bañal loola dara waaye say soxla doog ko wax nga génn ci mbeddem dem di ko dis ka nga xam ne sa jëkkër moo koy jox lan lay nuru borom kër googu lan lay yëg ci xolam misaalu yàlla ak ni noonu la dem yàlla nu moom yur lépp nag yàlla moo nu moom yur lépp manqué wul dara waaye ñun ay jaamam yi nga xam chaque instant mu ngi ñuy woo naan ñëw leen ma jox leen dafa mel ni ñun yàlla moomu dañ fi jël cër bi bàyyi ko fi kan la ñuy dem si ay jaamam ya nga xam ne moom yàlla moo leen teral ñu leen di ñaan xaw na digg nañu kon day mel ni yàlla bu ñuy xool day mel ni dafa manqué le te tel n'est pas le cas ma jël ñaari exemple pour mën a avancer bëri na si ña nga xam ne tey si ay jigéen seeni xol yàqu na lan mooy yàq seeni xol muy dem nañu hôpital ñu xool leen ne leen mënoo leen am doom seen àddina yëpp tukki waaye loolu dama naan manque d'honnêteté la déjà jëm ci docteur bi bu fekkee ab jullit la ndax docteur boo xoolee def say analyse gis ne sàngam ak sàngam ak sàngam nii la demee te kat si sunuy nattukaay da nga war a génn àddina leeral ka ne que si sunuy nattukaay nun waroo mën a dunda nangam si ay bés waaye aram na si ab jullit ngay xool diw naan kan tu es condamné dee rek moo fi sës ma ne kon jullit bi bu fekkee gëm nga ne kattanu ko yàlla amul ak déytal amul fu mu yem moom ci boppam waru kaa yemaat leen kon ku jigéen ki nga xam ne dem na hôpital docteur bi seet ko xool na nekk si suñuy nattukaay noonu mënoo am doom waaye nag bul exclure jamais que ne mën na am doom waa sunu maam Mariama ndax dafa tënku woon si suñu logique ñun pour am doom da ngeen mës a gis ku am doom te amul baay amul jëkkër boog du moins déedéet yàlla tënkuwul ci loolu moo tax ma naan bu ñu contextualiser tënk yàlla tënkuwul si suñuy logique waaye itamit docteur bi warul condamner nit ki nekk nangam ci ay bés moo la dese da ngay faatu
ndax chaque jour ma ne yónnente yàlla Ayyub alayhi salaam fu mu toll woon ci feebar ba docteur bu ko diagnostiqué woon danaan kan yow tu es condamné docteur bu ko diagnostiqué woon danaan kan yow da ngay dee sax na mu toll woon ci feebar ba lan moo ko delloo ak wéram ndax yàlla amul ak déytal ci kattanam kon docteur bi yow it bu limité yàlla kon lan la war en tant que jullit mooy nekk suñuy nattukaay nun manoo weesu nangam waaye nag na nga xam ne yàlla mu nga gëm loolu tënku ko imam Rachid El Dieye daf ñu jox exemple bu mel noonu mu ne dafa am benn waay bu dem hôpital ñu xool ko gis ne foie bi dafa am problème docteur bu xool ko ne ka nangam ci ay weer day moo la dese pour nga dunda ñu tere kay aliments yi mu war a bàyyi bu demee këram mu dem këram wax ko waajuram ne ko santal yàlla ndax yow au moins xam nga bés bi nga war a dee kon santa ci yàlla muy dox tuuti lanu ko waxoon ne ka bàyyi ka muy commencé di ka lekka ñu kalaame ko baayam ne leen bàyyi leen ko comme te nangam ci ay jour moo ko def bàyyi leen ko rek mu profité ñu jekki saay mu demaat rendez-vous ca docteur bi xool ko saytu ka ne ko indil leen ma ki feebar kii dara dalu ka ñu ne ko kii moo condamné woon mu ne kii aw resam instant bi mu ngi mel ni res fu bees tax ñu laaj ko yow lan moo waral loolu mu ne bés ba mu demee këram ñibbi mu ne jour boobu ñaanuma yàlla de dama wax ak yàlla ndax yàlla noo ko jàppee rek noonu la lay wuyoo amul ak déytal kàttanam moo tax ñun jullit ñi nanu defaraat suñuy pas-pas yenn yi warul doon stress su ñun déedéet ndax yàlla mi nu ko séqal man na lu ne dara tawu ka jël safara ñu jël nit dugal ka sa mu ne ko yaa naaru ku ne bardan wa salaaman ala ibrahima te lakkul kooku lu ko të lan moo ko të dara tawu ka ka jël yonente yàlla Ayyub ci ay waxtu mu delloo war ak wéram ba ku la nekka ba jaroon ñu mën ko xàmmee kooku yàlla la dara tënku ka dara tënku ka muy dégg tëb ji wax leneen la nga xam ne aussi day mel ni suñuy làmmañ la yem waaye gëmuñu ko ñun jullit ñoo na la hawla wala quwwata illa billah ñun jullit ñoo koy wax ñun jullit ñooñu ñuy ëlbatu ko waat naan lan yusibana illa ma kataballahu lana ñun ñoo ñooy ëlbati ko waat naan dara duñu dal loolu li nga xam ne yàlla dogal naka si ñun ñuy ëlbati ko naan yàlla kenn amul kattan kenn amul man-man ku dul yow yàlla waaye ndax ñu ngi koy dundee ci misaal tey man mu raggam yi bu ma songoon ki mën ci mbër yi tey li ñëpp di xaar mooy ne dina ma defaral vite fait waaye bu ngeen toogoon dégg ne man maa daan mbër moomu lan ngeen di wax da ngeen naan mbër moomu am na lu mu yéene moo tax mu bàyyi diw daan ka waaye kooku mënu kaa daan ma jël ko si match yi ñëpp di yëngatu am na ay équipe yi nga xam ne bu ñu dajee ñu ne la diw moo gagné rek da nga naan benn équipe bi daa xaalal kële comprendre ngeen ma yàlla ak ñun noonu la ku toll ni yàlla dogal ay dogalam kaña la dogal yi yonent alayhi salaam ne ba ñu nekkee suñu biir waajur la yàlla yebal malaakam mu ñëw bindam ñeenti mbir bi kat bi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'idun mu ne yàlla day yónnee malaakam mu bindal ñu ñeenti mbir muy suñu wërsëg nee na foofu la ko yàlla di bindee mbër mu toll ne yàlla laata maa gënee àddina bind na sama wërsëg bindal ka mboolem jaam man maa Ibra maay dox ba jamono dox man ma ëlbatiku ne man may jël li yàlla bindal ko Ibulaay ne mooy wërsëgam ma ne man maa xëy soppi da dégg ngeen yàlla laa wax ak kattanam mi ngeen ne woon léegi inna allaha ala kulli shay'in qadir yàlla mi ngeen ne laa hawla wala quwwata illa billah yàlla mi ngeen ne kenn du lor lu dul ne moom def ko soob moom yàlla mooy tëral ay tëralinam maa Ibra ñëw ne moom moo koy échangé kon misaal mi mooy misaal mi ma la jox si ñaari équipe yi boo si jéemee dara mu soppeeku rek tiital te xam ne yàlla am na lu mu nar dala xàllal yàlla sa gëm ab sëriñ mooy toog nan damay def te kenn du dindi yàkkantuma la yàlla
léegi ku toll na yàlla la muy dogal naka waxuma sax sa biir waajur miqdaaru 50 alfa sanatin wa kaza ka qadru ma kaana jiitu 50 000 années yàlla dogal ay dogal dara existé wul man maa Ibra man mii di jaamab yàlla maa ñëw ne maa koy changé ma changé ko mu jàll am na luy xew moo tax ma naan kon ku ndeem gëm nañu ni lan ñu see banaa bi ma wax léegi ndeem gëm nañu ko kon waratuma dem si ab sëriñ nan damay liggéey diw wala diw pour mu changé man mii dem di liggéeyaate mooy ëlbatiku naan dara du ma dal lu dul la yàlla dogal si man ni ma gëmee loolu kon nan laay fexelee ñeneen wala dégguñu dégg ngeen kon li fi nekk mooy jullit bi pas-pasam dafa war a dëgër nga xam ne yàlla mii ay mbiram kenn mënu ci dara kon yow en tant que jaam da nga war a xam ne mbir yàlla mënoo saa yëngal dara la waaja waxoon ne nit ki la koy yëkkati ci kaw mooy sa grande faculté d'adaptation nit ki da nga war a xam ne nit nga xam ne nit nga nag ak prendre conscience que nit nga du benn de nga xam ne nit nga ak nga prendre conscience que nit nga du benn ñun ñëpp xam nañu ne ay nit lañ mais est-ce que prendre nañu conscience que ne ay nit lañ ndax ki prendre conscience que ne nit la xam na ne ab créature la ku dégg créature xam na ne créature am na fa kon man en tant que créature li ma waroon mooy ma xool sama créature li mu bëgg ci man ma kay def waaye aussi dama xam ne man créature bi samay mbir dafa limité wu ku am kàttan ak nammeel waaye yow nit ki loo am nammeel lañ nga am wa qaadirun kullama araduhu abadan wa huwa almuqaadiru ajlal xalqi kullihimi moom la de yàlla mool alqaadiru dafa boole nag ñaar nit ki day am nammatéef bëgg dara waaye du ko mën a réaliser ndax amul kàttan yàlla boole ñaar ya moo tax mu mat sa kamaal innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun nammeel gaa ngi fi kattan gaa ngi fi moo tax bu bëggee amal rek day amal moo tax yow en tant que ab jaam da nga war a prendre conscience ci loolu nag say prendre conscience mooy ay dogalam nga bàyyi kafa te jéem a adapté wu beneen bi ma gaaw ndax maa ngi introduire te dugguma ci thème bi mooy yàlla muy li ma wax léegi mooy ar-Razzaq li tax ma ciy taxaw mooy ñun léeg-léeg dama naan suñu pas-pas yi nañu ko xool ñun jullit ñi suñu pas-pas lu jar xoolaat xam nga yàlla bu ñu waxee ci téeréem ba ne man maa yor wërsëg maa koy jox ku ma neex maa koy yokkalal ku ma neex waaye itamit maa koy wàññil su ku ma neex bépp képp kuy wéy gëm war nga jël kàddu googu dundee ko waaye li gën a tey yéeme waxuma sax si biti waaye si biir kër yi la ñuy dundaloo waajur ngay jur say doom ñun ñëpp di sa njaboot amoo looy def li dul di leen féewale ñoom ndax ndax diw moo am te diw amul chaque jour ma wax ka am alal kan moo ko buggul si ñun kan la kan moo toog di nekk nit ba pare naan lan bëggul am alal kan la kon addina képp ku fi nekk am nga désiru am alal am nga désiru stable financièrement am nga désiru bëgg lépp loo bëgg rek nga mën kaa fajal sa wax te doo tàllal kenn loxo ñun ñëpp bëgg suñu dégg yi ñu sàmm ka te yonent moo ñu jàngal nañu ñaan gi ngeen di ñaan day wàññi seen honneur da ngeen dem ba dootan deseti dara ci honneur kon waajur wi dafa war a conscient que ne doomam di ma jur peu importe situation am na namm tee fu tekki waaye nag ndax yàlla bëgg na ko Ibnu Xayyim bi mu ñuy jàngal ak ñaan ak njëriñ moo am dañu ne nag foog ngeen prendre conscience ci benn mbir ñu ne ko mooy lan mu ne na ngeen xam ne ñaan lu mu am doole na ngeen xam ne mënu la soppi la nga xam ne yàlla contraire ba la dogal borom xam-xam ba na le lu góorgóorlu mur bi yàlla tracé mënu ko bëtt ci ay dogalam moo tax bu ma déggee léeg-léeg yéen góor ñi naan job mooy fay déedéet job fayul wallaahi azim maa Ibra mu ngi xëy benn 24 heures gagné si la nga xam ne keneen am na ci 1 mois ya nga xam ne ay coono yi neen la te gagné ko si du coono dogal yi jiitu na suñu juddu jiitu na ko moo tax kon waajur yi way nañu dellu seen xel njaboot gi war ñu leen a féewaale ndax kii moo am kii amul li gars yi di wax alal mooy dugg ci kër
jël caat bi def ko am taaw kenn du faale taaw bi tey au moment ngay def loolu yaa ngi prendre conscience que ne yaa ngi tasaare sa njaboot bés boo fi jógee sëñ Mansour daan nañu wax mu ne ñu kilifa du yoree këram maa fiy joxe dépense ndax bés boo demee ba retraité joxe too dépense dootoo am baat ci kër gi loolu nag lay jur boo demee ba mën a toog say doom ñooy ñëw que sa gën a tuut di def lu ko neex sa kër gi te doo ci man dindi dara gis naa fi ay ñoo xam ne njaboot nañu leer na leen ne seeni doom la ñuy def dara jaaru si yoon waaye duñu tëj seen duñu tëj seen i gémmiñ dañ naan muut lan moo tax ndax moom mooy joxe dépense bi ci kër gi te yonent dane woon yàlla bind na ci bunti aljanna ne que anti xaraamun ala dayyus ne que yow aljanna xaraam nga ci ab yambar yonent borom ko xam bi ne la ka mooy ab yambar mu ñu ne mooy ka nga xam ne mu ngi seetaan ak njabootam ñuy def lu leen neex te du leen téy te dégg ngeen taa wax naa ko fii ci xutba yi Seydina Limaamu alayhi salaam la mu ñu wax sa njaboot ga ni ëllëg danañu poñe seeni waajur yóbbu si kanam ak yàlla kii moo doonu suñu waajur lépp la nga xam ne ay intérêt personnel am la daan nañ si xërtal waaye lépp la nga xam ne suñu diggante suñu borom la daanu ko lijjanti lu mel ni tuddi tur bu baax lu mel ni jàngal alxuraan lu mel ni sangu sangaay janaba ak yeneen ya kon waajur say doom sa responsabilité la ñu nekk si misaal ma ne boo bëggee comprendre responsabilité bi nekk si waajur yéen ñi di seetaan film di ngeen gis bu ñu désamorcé benn bombe wala grenade di ngeen gis ku nekk da koy jéem a téye avec sécurité ndax buñ koy bàyyi muy exploser loolu mooy doom jàppal ne grenade bu ñu désamorcé la gis nga bu daanoo si suuf day yàq boppam bu njëkk yàq la yow waaye yàqaale li ko wër loolooy doom nga doom boo ko yar defoo la war ca moom dina rey boppam dina gaañ boppam ba pare gaañaale la yow muy ëllëg dina la poñe jiw bu ci kanam yàlla jël ay àq si yow waaye beneen bi mooy dina gaañaale ñi ko wër mooy ñi ngeen gis ñu nekk ci internet bi saaga doomi jàmbur lu ne ñu dugg si agressé doomi jàmbur genre moo tax ngeen gisoon pour muccal loolu yonente yàlla Xaadir alayhi salaam dem ba rey ci bakken xoolal loolu ngir sàmm loolu mu dem ba faat ci bakken àndaa ab yonenta kon nga war a xam ne loolu foor na kon waajur yi bu ñu sous-estimer li nga xam ne muy seen responsabilité si njaboot gi beneen bi itamit mën nañu prendre conséquence nañu prendre conscience que ne ak tey yàlla yi amul lu ko tiim Sénégal ngi ñëw ñu naan lan diine ak jamono Sénégal ngi ñëw ñu naan lan diine ak jamono sëñ Mansour waxoon nañu ne dafa am ay équilibre nga xam ne képp ko ji mu dundal da ngay sonal sa bopp yàlla kenn du ko teg di teg leneen sa wet ka te boo ni diine yàlla nga wax te yàlla bu ñëwee leneen du ñëw dara du taxaw ci wetam kon gàttab gis-gis mënu la weesu ngay jël yàlla di teg yeneen i àtte ci wet gi te ñu Sénégal noonu la ñuy dundee diine dañuy jël àtte diine mu mel ni dañuy dem ba benn stade ba nga xam ne dañu naan diine taxawal maynu lu ci mel ni ci wàllu liggéey parfois nga gis maa Ibra ni dafay liggéey ne diine kat dafa bëgg koy liggéey dafa bëgg koy njaxlaf tax na nag mu ne day jël métier bu ko neex déedéet islam bi mu ne la liggéeyal waxu la liggéeyal n'importe quel liggéey déedéet yàlla ba mu ne ñaan uti ji leen dañuy ut leen lu xalaal ut leen lu dagan lu teey waaye ñun nag à nous entendre da ngay yaakaar ne daal boo jógee pour liggéey rek loo liggéey baax na nga xool ko tey ci point bu sensible la nag muy tey réalisation cinématographique yi gis nga dafa am ya nga xam ne boo koy jël di ko analyser bul ko jëlee sous un angle rek bàyyi beneen angle bi nga boo ko jëlee par exemple tey sur le plan culturel mën nga ne cinéma lu baax la boo ko jëlee sur le plan financier mën nga ne lu baax la ndax dina créer emploi ak genre sangam ak sangam mais est-ce que sur le plan religieux lu baax la te nag plan religieux boobu moo tiim lépp moo tax boo ko analyser ci wàllum utum xaalis analyser ko ci wàllu culture bàyyi diine day sooxe léegi nag moo waral tey ay jullit au nom du travail waaw au nom du travail jullit ñooñu tey ñooy dugg ci cinéma lan la ñuy def di xaawi seeni cër ku góor ku jigéen nga gis leen ñuy def lu leen neex
teggante loxo fii nga dégg sax koo xamante ni moom amaana ay analyse am la approfondir mais mu nga naan pourtant ay jëkkër ak jabar lañ fan lañ nekkee jëkkër ak jabar xanaa sa biir film bala ya mais yooyu lañ dem bu yooyu ñàkk a fayda si ñun ñàkk a fayda si ñun góor ko jigéen di def lu leen neex au nom de dañuy liggéey war a liggéey ci bureau di gis ku jigéen ku complexé nan lan il va falloir mu solo noo xamante ne nii damay nekk àll si bureau yi waaye sam solo islam mu si jiitu yàlla si ëpp cër xam nga li gën a doyee di mooy bu fekkee Pam Mbaye mooy njiitu réew mi bu fekkee dama war a def dara ci réew mi te nee nañ ma loolu ma war a def ci réew mi Pam Mbaye kese moom ma mën a autoriser pour ma def ko ci réew mi bu fekkee Baye Bara bëgg na loolu antu dana man demal waxtaan ak moom waaye du ne ma féewaloo ak moom doon opposant xaw ma ndax dégg ngeen kon bu fekkee nee nañu yàlla mooy joxe wërsëg yi waaye kon yàlla moom waruñoo juyoo ak moom dañu war a déggoo ak moom ngir moom mu jox ñu wërsëg waaye ñun day mel ni dañ ñu yàlla miy joxe wërsëg pour moom mu jox leen wërsëg il faut ngeen mooy ka ñun loolu mooy suñu idée wala ci tey ak tey yàlla yooyu encore une fois moo war a tiim lépp erreur la bu ñuy def dal nañu primaire defe naa toog nañu di werante naan ñun suñuy origine ki yàlla njëkk a bind ndax golo la wala déet xam nga loolu dañu koy sous-estimer di ko ndawal mais xoolal loolu yow weddi nga alxuraan weddi sunna weddi lépp nga nekk ab jullit ñëw au nom de ta profession léegi da ngay dàq waxi yàlla dàqi waxi yonenta yàlla ni ki mu njëkk a bind mooy Seydina Adam yow ngay jël bàyyi fi wax yàlla jël ay atte yi nga xam ne ay jàngale nasaraan si la di jàngale naan déedéet ki yàlla njëkk bind ak gola la moo évolué ba ñu doon nii dan la atte yàlla yi dara faw xaw ko pour gaaw diine jooju encore une fois culture féetewu ko kaw tey da ngay gis au nom de la culture ñu bëgg ñoo daganloo ay ndëpp bëgg ñoo daganal ay xamba bëgg ñoo daganal am fecca bëgg ñoo daganal am fo culture muy aada tiimul diine diine ko tiim ay aada tiimul diine diine moo ko tiim li ma bëgg a wax ngir yàgg ndax maa ngi yàgg fii te bëgguma fay yàgg mooy lépp lu ay atte ci àddina bi boo say dugg yow jullit bi da nga war a simmi say daal la ne toog islam ndax mën naa dugg fii mu natt mbir ma saytu ka ne la waaw wala mën na la déedéet ba ma bëggee comprendre mooy la borom lax dëri yu wax ne waru dugg ci mbir fekk xamoo àtteb yàlla lan la ci mbir moom waaye ñun dañu leen ne saraax dem ba sori sax ëlbate ko naan lan la sa yàlla wax te lan la sa yàlla wax yëpp du wasu soppeeku de déedéet li ma gën a jaaxal nag Sénégal borom moo xam-xam mooy dem jàngi ba ni ar jàngi ba ni ar maîtriser li muy wax ñëw wax ba pare la muy wax tënk ko ci alxuraan ak sunna ñu ñëw di laaj maa Ibra nankaan lan mooy sa xalaat ci loolu lu yàlla wax yónneen bi wax ka yow loo si xalaat lan nga si xalaat lan moo si sa xalaat lu yàlla wax yónneen bi wax ka lan nga si xalaatati waaye déedéet maa Ibra day xëy nekk ab acteur imam bu mag génn wax si cinéma ñu ñëw nekk yow loo wax si kàddu yi imam ba mu commencé nag te la muy wax si am xel rek la koy teg te kàddu yàlla amul parce que amul c'est que amul c'est-à-dire lenn rek la am muy sadaqallahu al-azim kese ngir bañ a yàgg foofu gis nga li tax ñu leen di xërtal ci yàlla lenn la muy dañu baaxoo di gis ci lu rafet ku ci am ci ñun géer gu baax nga am sa mbokk mu nekk si jafe-jafe nga jàpp ko ba su joxul géer ga yóbbu ko présenté ko nekk kii kat mooy sama géer situation yu bëri yu ma nekk moom siy génn kaay ma présenté la ko yow sama géer kat jàppal ma kii def ko comme ni nga may defal teral ka defe naa baaxoon nañ dañ ko def loolu rek moo tax ñu leen di xërtal ci yàlla yàlla mooy suñu géer gu mag gi moo ñuy teral
di ñu sagal di ñu suturaal di ñu teddal ba pare nag képp ku mas a tedd ci àddina yonent yeeg mboolem li yàlla bind la ñoo leen teddal moo tax kenn ku nga xam ne yaa ngi wax di waare noonu nga war a def jàpp loxoy nit ñi yóbbu leen ba si kanamu yàlla ne yàlla teeral leen yéen fonk leen yàlla loolu la suñu wareef waaye ndax ñoo ngi ci waxtu waa ngi dem te yàlla xam na ne ci introduction laa nekk wallahi lazim laa laguma tem bi yàlla xam na ka wallahi lazim dafa am lu ma daal dama nekkoon ci ak lëndëm bi ma nekkee ci lëndëm googu sama gis-gis itamit leerul ma boole ñaar nekk ci ak lëndëm ba pare sama gis-gis leerul ma teg si rafle ba kenn du ma xool di ma xemmem ndax dégg ngeen ma topp leen ma bu baax nee naa leen dama nekk ci ak lëndëm sama gis-gis leerul ba pare ma rafle ba kenn du ma xool xemmem ma si loolu itamit man ñàkk fu ma dëkk tumuranke ba awma fu ma dëkk si mbedd ma nga xam ne nag mën naa wax ne ay ennemis yu redoutable ñoo fa nekk ñoo xam ne bu ñu taseeg yow di la faagaagal topp ngeen ñeenti mbir ma xëy rek taseeg kenn lëndëm nga ma nekkoon mu génn ma fa yóbbu ma ci place bu leer nañ yemul ci loolu sama gis-gis leerul woon mu dimbali ma ba sama gis-gis mu ngi leer nañ ña ci loolu mu teg si rafle ga ma nekkoon mu génnee ma sa sanga ba ma set solal ma ba képp ku ma gis sax dama xemmem ndax fa la yemul foofu mu jël ma dëkkal ba si kër nga xam ne manqueetuma dara may évoluer di dem ba sax man sama boppa muy dimbali ñeneen ñu nekkul situation yooyu topp ngeen ma xëy rek bés nag toog ci penc mi dégg ay nit di ko sàllalu moom kilifa googu te naan kooku yorul kooku manul kooku du dimbali waate man bu fekkee gor laa nan laa war a def te dégg ngeen léegi man bu fekkee gor laa lan moo war a doon sama réaction kooku ma defal lépp teral ma tumuranke ga ma nekkoon ak yëpp mu génn ma sa tey may taxaw di dégg ay nit yu naan kooku yorul kooku manul ba pare kooku du dimbali waate yemuñu sa de ñu bëgg maa taxale ak moom bëgg maa delluwaat sa tumuranke ga ma nekkoon te li sa gën a tey yéeme mooy ñoom la ñuy wax si góor googu dara wóoru leen si waaw bu doon yéen na ngeen def da ngeen delluwaat si tumuranke gi bu doon yéen da ngeen di dellu xam ngeen ki may wax kan ki may wax mooy ki nga xam ne moo ma fekkee ma réere yàlla dañoo réere woon yàlla boobu ñu gëm sampa yak tuur yàlla ku jaaxle du ñaan buur yàlla mii moom tey ak démb si lëndëm googu la ma fekkoon fekk ma si lëndëm kiris may bokkaale yàlla joxuma yàlla gëddam lu ne ma dugg sa mu fekk ma si lëndëm googu génnee ma nee naa la maa ngi doon gis waaye sama gis leerul muy maa ngi doon dunda l'islam waaye l'islam bi ma doon dunda leerul kilinul fekkoon nga yoonu diine sew mu fekkoon yoonu diine sew xeppi gi mu xeppi samay bët delloo ma sama gis bu leer mooy defaraat gi ma defaraat ci diine ji xoolal mu fekkoon ma mënoon julli di accélérer mbir ma mu ne ma taxawal nan laay def mu ne ma baalaatooy julli na ngay jàpp ba nga sell waxtu yëpp nag ne ma bul ñëw rek dugg si julli si karam lan laay si kar mu ne ma baatu bi yàlla bi di tawxiid ma pare sa julli ga mu ne ma li xaamal ma li xam na rek dugg mu ne ma tawxiid lan la mu ne ma waxal wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir kooku moo ma fekkoon sama gis-gis leerul nit ñi daan génn asaka ñii di ko sàggane ba nga gis ab julli dund ci àddina ba génn àddina masul a génn asaka mu ne ma loolu bu mu la dal nan ngay def mu ne ma lépp lu gañeetee rek na nga see ak génn asaka may seetlal sama alal kon kooku génnal ma ci lëndëm nga waaye na yemu sa de xippil na samay bët ba mu leer
ndax fa la yemu fa nee naa la woon damaa rafle woon ba képp ku ma xool doo ma xemmem doo ma bëgg waaye mu ñëw fekk ma solal ma ay yére yu taaru ba képp ku ma xool xemmem ma léegi lan mooy yére yi muy yére yi jikko yi yéen jikko la ma solal moo ma solal jikko lépp lu may lekk day teey lépp lu may naan day teey lépp lu may war day teey lépp la nga xam ne man koy jëfandikoo rek lu dagan lay doon ndax mandal ga monte ci nit ki mooy muy lekkate du sa xool ndax aram na wala dagan na wala lënt na la yaqtiyanna zaman laa yubaali al mar'u bima axaza al maal am min xalaalin am min xaraam mu fekk ma ci loolu génn ma ca solal ma yére yéen nant moo ne woon da ngeen dem jamono ji nga xam ne nit ñi dootuñu xool la ñuy lekk ndax dagan na wala daganul mu fekk ma ca tilim boobu fóot ma da ba ma set ndax fa la yam déedéet mu fekkoon ma mu bëri xabaar bëri violence nekk nitu fitna mu calmé ma ba ma set dugg yi ne galas waxuma du ma tooñde waaye lu ko raw sax nit daf may fekka ma toog mu jël sama ko dagg ka sax may for pere mu ne ma bu la naree kuntaabal sax bàyyi kat per yaa nga dem xoolal yëri bi ma sonal may tedd ndànk-ndànk lan la ma solalaat muy yërëb sociabilité sang boobu moo ma fekkoon ma ñaaw njorta di njortal nit ñi lu bon le ku ma gis muy dem ma njortal ko lu bon sang boobu moo ma defaraat ma solal ma ay yër ba léegi képp ku ma gis muy dem lu njorta wu rafet rek laay am ci moom ndax fa la yam ma déedéet mu fekkoon ma may doxlante ak mañeel ak nit ñi mu soppi ka def ko ak bëggante ndax bëggante gi si sam yu bëgg rek la yam mu ne déedéet mu ne na ngeen xam ne man kat ku ma dogu ma jox ko la man njiin ku ma xañ ma jox la ndax dégg nañu ko ku dogu njiin jox ko ku xañ njiin jox na ko mu fekkoon ma may defante ku ma def lu bon ma fay lu bon mu ne ma déedéet soppi ka ku la def lu bon ji ka teraanga kuy séddale tëb la commencé ci moom ndax yëree fa dem ma ne yemu fa waaye sang boobu moo fexe ba ma tabe ga foo ko natta weesu naka tabeem nga tolloon na fa nga xam ne danga koy bañ nekk sab noonu bu déclaré la mu xëy bayal la say tool dem toog mu leer que ne kii sama noonu la mu dem géej lépp lu mu am sa gaal ya maye ko ba mu jeex takk solal ma yëre tabe waaye itamit solal ma yëre fonk képp kuy yëggatu si diine te misaal maa ngi yéen ñi fi ay gan ndax xam ngeen ni ñu toog ñu yës si ginnaaw paay duñu ay laayal ndax xamoon ngeen ko doo leen ko xam ndax sang bee nu jàngal loolu alayhi salaatu wasalaam ni ñu bëgg leen ñëpp soppaleen ñëpp sëtëm ba Seydi Mouhamadou Mansour ñëw liggéey ci lu am solo fasante ak mag ñii fi toog kóllëre ba tey ñu koy doxal tey bu ñu sañee wala bu ñu sañulee romb ba bàyyi Mansour te dañu ko jox ñaari loxo sëñ Mansour yokk naa tax sunu maam Mour li tax ñu gën kaa fonkay tamit sëñ Mansour a tax te pourtant mënoon ñaa ñëw ne duñu ay laayeen kon xoolal sanga bi ni munu sonalee waaye ndax fa la yam ma ne déedéet yeneen bi dama ne la léegi aw moon fu ma dëkk ba pare nag nekk ci mbedd ba nga xam ne ay prédateurs yu redoutable ñoo fa nekk prédateurs yooyu mooy ki ñuy woowee Iblis ak kan ak ki ñuy woowee suñu nafs ñuy ay prédateurs yu redoutable sanga bi alayhi salaatu salaam gungi ñu si protéger ñu sange ñu ba ñooñu tey mënuñ ci ñun dara daanaka léegi nag moo tax sànq ma laaj leen ndax léegi dama war a déglu waxi nit ñi bàyyi ñooñu delluwaat sa tumuranke ga wala dama leen di fënatal la Oustaz Sakhir wax laay wax gaañ yeewu leen bañ a juum mu ne maam li maam am na ngërëm lan moo tax mu ne moom moo feeñal yoon wu di jëm daaru zil salaamati ku mën na def ku man fexeel ba xàll yoon wa nga xam ne ku sa jaar baax loolu rek am sol waxoon naa fii
si 2018 wala 2019 ne woon sanga bi alayhi salaatu wasalaam bu doon noflaay lay wër du wooteeg yonenta ndax ak yonenta amul noflaay gu si am lan moo si am si noflaay kooku bu doon woote loo xam ne ci teeyug bakken lay doon du woote loolu leneen lay woote waaye ka nga xam ne yow lépp loo am da nga naan jël leen lépp lu ma am jël leen li ngeen am tamit téye leen soxlaa ma seen dara kooku lan la soxla woon namul dara li fi nekk nag mooy ci résumé dama toog si benn ndab di lekk Ibou Laye toog fële naan ak sawaay day simile ndabam loolu dara amu si mu dugal sama loxo si ndab li tibb ba mu fees yëkkati wan kaka mu ne ma sawaay ba léegi gisuma dara waaye léegi kooku ndax dama ko war a topp mu déconcentré ma bu duma xéwlu ci ndab li déedéet dama la fay bàyyi xéwlu ci ndab li ndab li mooy li fi Seydina Limaamu mu indi siy jàngale alayhi salaam mu fees del tibb ga ma si tibboo wan ka Ibou Laye mooy yéen ñëpp xam ngeen ne ñu si ëpp si ñun laata ñuy dugg si diine ji baaxuñu woon sant nu woon yàlla te ba ñu sa duggee danoo baax ba ñu xam ne ki ñuy àndal dafa baax muy tibb gi ñu tibboo woon ka ñëpp ngeen bañ ne doo leen gis du ma leen di jënti damay concentré wu si noos gi kon gars yi nanu noos ñi gëmul seen ak ñàkk gëm ñoom li si am solo mooy neewoon naa ëllëg yàlla dina ma laaj lan moo taxoon nga gëm sanga bi te billaahi wallaahi taalaahi am na plusieurs raisons yu ma mën a jox si kanamu yàlla nekk lii moo taxoon ma gëm sa ki nga yónni wallaahi yow mi di weddi nag maa ngi lay xaar ndax am nga lay wala déet xam nga bëgguma soon sax dugg ci yooyu xam nga li gën a yéeme muy kuréelu lumb nga leen di weddee benn aaya ba nga xam ne chaque jour ñu wàcc kaamel di ko jàng mu mel ni ay jaaxi li ñu quoi maakaanu muhammadun maakaanu muhammadun maakaanu muhammadun ah Seydina Limaamu bu fekkoon alxuraan dafa am benn aaya boo ko siy weddi moom ci boppam moo ne ñoon bàyyi leen ndax moom ci boppam si njëlbeenu xutba bi mooy ne na ngeen laa biir ci téereb yàlla bi te mooy ngeen gëm ka ngeen di jëfere sa biir di bàyyi la sa la mu tere kon yàlla bu ñu tere woon ne beneen bi yonenta amul moom mu ñëw di woote loolu noonu ñun ñoo koy njëkk a weddi kon gars yi li fi nekk mooy gars ñi nan seetaat suñuy xam-xam te settantal bu baax ndax nu xam kan moo doon Mahdiyu min jiital anam ku dina ndax ku dina xanaa ma tënk ko rek waa xaju fi wax dëgg na yàlla li nu bëggoon waxtaane ñu ngi ko tuddee woon une lettre ouverte mooy ab bataaxal ba nga xam ne dañu koy jàng fu mbooloo toog ngir mu large ñëpp man sa jot lan moo tax lettre bi bataaxal bi ma ne dama koy bind li tax ma ne damay bind bataaxal bi mooy kenn ku sa nekk suñu responsable nga te Yonent alayhi salaam nee ne responsable bu nekk dinañu ko laaj ay responsabilité yawmal qiyaam te dafa bokk suñuy responsabilité kenn ku sa nekk suñu mooy sa moroom nga koy wattu di ko saytu di ko digal di ko tere responsabilité képp ku mu mën a doon la te yàlla ba muy wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas loolu la sa teg dañuy diglante lu baax di terante lu bon moo tax bu jamono doxee bu ñu bëgg noo gëm noonu da ngeen war a mandu jàpp seen ñàmbur seen lii xew te Yonent alayhi salaam moo ñu jàngal nañ képp ka nga xam ne yaa ngi noppi di jàpp sax ñàmbur sa la nga xam ne ak bàkkaar la ak mooy yàlla la mu ne ëllëg yàlla buy mbugal xeet wi ñëpp lay boole mu jox ñu exemple mu ne ñu misaal mi mooy ak gaal goo xam ne ñiy def ñaawteef ñoo nekk ci kaw gaal gi ñi nga xam ne ñooy def li jaar yoon nekk si suuf mu ne ñi nga xam ne nag ñoo nekk suuf mu ne ñooy alimenté ñi nekk si kaw si ndox ñoo leen di jox ndox wala contraire bi la au contraire ñi si suuf boog ñooy def lu bon ñi ci kaw di leen alimenté ndox mu ne nag ñi nekk suuf bu ñu demee nag ba ne léegi dañu bëgg am seen indépendance ndox léegi nan la ñuy def dañuy bënn na gaal gi pour indépendance ndox mu ne ñii si kaw bu ñu seetaanee gaal gi ñoom ñëpp la ànd ñoom ñëpp suuxandoo mu ne loolu mooy diglante ak terante bu ngeen leen bàyyee rek yàlla buy mbugal yi ñëpp lañ mbugal moo tax en aucun cas kenn warul toog di jàpp sax ñàmm ci mbir yi fii xew loo wax ak ñu ne la mandute signifiewul loolu sëgëm nag sàmm loi yi nga xam ne
ñun nit ñi ñoo dajaloo def ko fi moo jaral ay nit ñu say fàtt seen bakken la dégg nañu luwaay àddina ya nga xam ne ay ceddo nasaraan si ñoo dajaloo def ka yow nga ne sàmmal luwaay yooyu jaral na la sa bakken nga teg ka sa waa sàmmi luwaay yàlla lan la ñu waroon a jaral moo tax bi ma dégg nit ñi doon génn di kaas ndax dañu war a sàmmal luwaay jàngat boobu laa ci def ëllëg lan lañ ci wax ci kanamu yàlla bu mu leen laajee lan moo tax man samay luwaay yi ma tegoon bi ko nit ñi di jalgati mettiwu leen gindu leen def ay marche lu ma tiital la ndax kat luwaay yi àddina moo ñu jar ñu tay la suñu bakken kon luwaay yàlla yi nan la war a toll suñu sëgëm nit la ñuy sàllal Ibulaay mi tey bu joxe woon benn ndigal ma génn si biti am ko fekke woon ndigal li jëfewu ko dinaa am lu ma metti ndax day wane ne kooku joxul ay teggin Ibulaay respecté wu nga gis kilifay diine bu ñu génnee joxe ndigal ku jëflantewul ak ndigal yooyu même bu fekkee sam xel moo gën a rafet lool sax nit ñi boddi la dëkkal la fu garaaw waaw kon ki nga xam ne mu ngi mooy yàlla publiquement jël digle yàlla sànni publiquement désobéir yàlla publiquement jël looy yàlla sànni publiquement kon kooku ñun bu ñu koy gis nan la war a des suñu xol kenn ku si nekk suñu sab xalifa sori na si yow sori ga nga xam ne ndigal bu ko joxee képp ku juyoo ak ndigal loolu nga ne rek waaw kon yàlla képp ku juyoo ak ay ndigalam lan la ñu war a yëg te tey exemple bi jaru muy sori lu ñu suufel la muy jigéen ñi seen ak ñàkk muuru xam nga loolu yow yaa ngi mooy yàlla en public te yàlla ba muy def déclaration bi dafa leer de loolu du ay sunna du ay xadis ñoo ko leeral alquranul karim moo ko wax yàlla wax ka wax yonent bi ne ko waxal sa jigéen ñi ñu muuru yow nag en public ngay wane ne yàlla yi muuruwuma yi moo sa de nga feeñal ka sa kanam ñëpp Baye Baara man kaa seede Pambay man kaa seede Ibra man kaa seede Malick man kaa seede ñëpp di ko seede yéemoo sax nga photo sax nag publier ay millions de personnes di ko seede ñëpp di seede na yow war maaloo yàlla faale woo yàlla toppoo ndigalu yàlla xam nga loolu dafa ñaaw c'est ab jullit bu fekkee sa ngëm kawe na ndax am na ya nga xam ne moom day suufe si yow waaye ku toll ni yàlla joxe ndigalam ngay wormaal ngay ñàkk a wormaal ndigal loolu en public te ñan nag ñun jullit ñoo koy gis du ñu yëg dara moo tax ma naan kon li fi nekk mooy kenn ku si nekk si ñun na farlu ci digle farlu ci tere digle beeg tere boobu nag gars yi bu ñu sa bañ dara bu ñu sa bañ ku ñu mere bu ñu sa bañ ku ñu saaga bu ñu sa bañ dara xam nga ab yonent mu ñu ëpp ay garaat Sëriñ Jibi te xoolal surtout Yaasin sa jour ñu jàng surtout Yaasin sa jour ñu jàng ka ñu ëpp ay garaat la yàlla di waxal te wax ji ba léegi ñun jéemuñu kaa soppi jéemuñu kaa rafetal qaalu in antum illa basharun misluna wa ma anzala arrahmanu min shay'in lan la si teg in antum illa takzibun ku te wax ji rafetaluñ ka de ba léegi nii rafetaluñ ka chaque jour ñu jàng ka ay yonent loolu ñu jàkkaarloo nan leen nekkul lu dul ay fenkat ay yonent waaw kon man mii simple personne bi est-ce que bañati naa war naa bañati ku ma saaga ndax loolu ab yonent te chaque jour ñu ngi koy jàng ah ab yonent yàlla waxal ko si surtout Yaasin ne du ma yónni samay ndaw lu dul ne dinañu nekk di ko café di leen ñaawal kon yii du fi yu bees kon yooyu warul doon rupture sa diggante digle ak tere waaye loolu dafa suufe waxuma ñu lay xas waxuma ñu lay dingat waaye dem nañu sax ba fàtte ba kente yow encaissé goosi bal la waa ji doon wax mu ne dafa am fu mu dem ñu laaj ka lan ngay def mu ne dafay waare ci diine ñu ne ko ndax jéemagul na laa rey mu ne déedéet mu ne ko kon yow waaree ko ndax l'islam moo toll fa nga xam ne boo koy jàngale nit ñi antal nañ laa def lu ne imam bi ma doon wax sànq muy imam Rachid El Dieye at lay tolloo ci ginnaaw France nit ka fa fekk dóor ka ay bal ndax lan prêche bu muy prêché delloo gu muy delloo nit ñi ci yàlla kon ñun ndax warte nañ sooy daw daal waaye ni leen xool suñu mag ñi si amul ba Seydina Limaamu alayhi salaam Seydina Xaaji Maalik
ñooñu xoolal tubaab bi nañ leen doon jéemal daal tax ñu taxawuñu dañu foncé kon ñoom tey dara téewul ay waxi kase da war na noo mën a téye warunoo téye kon li fi nekk mooy na kenn ku si nekk si ñun jotal la nga war a jotal lu bari ci waxkat yi nag tey dafa mel ni lii xew si jamono yëguñu ko gis nga yonent alayhi salaam damay dégg le plus souvent ñu naan borom xam-xam yi ñoo doon na yonent yi loolu la ñu wax waaw nanu ko doon na si lépp nit ki boo ko doonnee doon na kasa lépp bi maanaam bu fekkee maa Ibra da nga ne da nga doon na yonent bi da nga war a doon na tiisu yonent bi da nga war a doon na njaxare yonent bi da nga war a doon na équation yonent bi lan laa bëgg wax mooy da nga war a doon na tiisu yonent bi mooy la tiisoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ko Jibril dikkalee ba di ko laaj la mooy saw tiis la mooy sa njaxare ba mu nekkal mucc xeet gi yow loolu da nga ko war a doon na si yonent bi alayhi salaatu wasalaam sa njaxare saw tiis nekk nan la xeet bi di muccee nga doon na yonent bi si doon bouclier bi protéger jullit ñi ak ñi nga xam ne mooy safara doon bouclier bi protéger nit ñi contre Iblis doon bouclier bi nga xam ne yaay protéger nit ñi contre seen nafs waaye est-ce que ñu ngi koy def déedéet li si gën a tee yéeme nag mooy dem nañu ba suñuy xool sori ba léegi nag kaddu yàlla sax dañu koy remettre en question kaddu gi yàlla gi ñuy remettre en question mooy ab jullit toog te nan lan yàlla du lakk li mu bind ab jullit toog nan lan yàlla du mbugal xoolal loolu da nga dégg yàlla ci boppam waxal ko boppam ne inna allaha shadidul iqaab yàlla moo ko waxal boppam bu doon maa Ibrahima ko ñu ndax day yokka mais moom ci boppam moo waxal boppam ne man seen borom ku tar ay mbugal laa ndax fa la yam mu ne déedéet mu ne ëllëg man seen borom dinaa laaj safara nekk ndax fees nga mu ne safara laaj ka nekk ndax aw ma loo ma dollil yàlla moo jàkkaarloog ñun ni ñu yéen wuy gëm ñi na ngeen wottandi ko safara wottandi ko ak tamit seeni njaboot safara soosu lan mooy doon mattama mu ne na ngeen xam ne yéen nit ñi yéenay doon mattama alxuraan ay wax de waxuma waaye pour tënk ko yonent alayhi salaam nee fekk na aljanna ak safara ñuy waxtaan di argumenté mu ne aljanna ak safara kenn ku si nekk di fugg dëndam mu ne aljanna nekk yow safara xamal ne man ci sama biir fële yàlla di mbugalee ñi nga xam ne ñu rëy la ñu woon ñi nga xam ne ay tyran la ñu woon ci kaw suuf kaasug Firaaw nekk ja aljanna jël nekk na nga xam ne man ci sama biir fële yàlla di teralee ñi nga xam ne ay pauvre la ñu woon ak ñi nga xamante ni dañoo feebuloon ay miskin la ñu woon mu ne yàlla daal di def seen diggante naka yow aljanna sama yërmande nga maa lay yërëmee ku ma neex naka yow safara sama mbugal nga maa lay mbugalee li ma neex waaye la sa yàlla tëjee moo am solo mu ne yi nga xam ne yéen ñaa ngi dina leen def ba ngeen fees kon yow jullit bi boo ëlbatu ko tey te naan yàlla du lakk lu mu bind li ngay wax jéggi na daya ah kon li fi nekk mooy nañu natta ba xam jamono ji ndax ñu nekk ay Bachir la laaj wala ñu nekk ay Nasir kuy waxtaan nattal ba xam ndax ñi ngay waxal dañu yeyoo ñu bëggal leen wala da ngay yeyoo ñu xuppa leen ma bëgg leen defal nag benn typographe bu ndaw pour ngeen xam société bi ñuy waxal ñan lañ société bi may waxal mooy ñi jël tawxiid sànni société bi may wax mooy ñi nga xamante ni rey nit du dara si ñoom te yàlla da ne woon ku rey nit mel na ne rey nga ñëpp société boobu ñuy dundee tey riba te yàlla da ne woon képp ku dugal loxoom ci riba na ngeen xam ne déclaré na yàlla guerre ak ab yonentam alayhi salaatu salaam société boobu ma lay wax dañuy jaay sàngara man maa ngi imaginer yonent alayhi salaatu salaam jékki saa yoon dénki ñu ne ko saw ñoñ saw askan sab umma ñooy jënd sàngara ne ko yow yonent bi saw askan ñooy tabax kër ñooy jël kër ga def ko boutique ba la ñu fay jaay sàngara la sa même askan bi mooy jaay sàngara si sa même askan bi moo koy jënd sa même askan bi moo koy naan kooku réaction boobu lan lay doon maa ngi imaginer yonent bi waxoon alayhi salaatu wasalaam
kër bu ko jigéen ko dikkalee ne ko sama doom dafa amee rougeole ndax mën naa kaa safal si karawam tegal ko si ay mèches maa ngi imaginer yonent ba ko tontu woon ne ka yàlla rëbb na képp kuy sos si karawam ak kay defal maa ngi imaginer yonent boobu ñu yee ko ne ka say ñooñ ñoo nekk sa usine mèche di defar mèche ne ka say ñooñ ñooy jaay mèche ne ka say ñooñ ñuy tijji salon de coiffure di mèche nekk say ñooñ saw xeet ñooy dugg sa salon ya ñu leen di tegal salon kii coiffure yi say ñooñ ñooñ ñuy dundee mèche yooyu tey kooku réaction am lan lay doon lan moo tax ma naan saa bu ma dégg Libaas nag la mu wax ne bàyyi laay woote na wàcce na mu ne moom jotal la mu sa teg mu ne mindee fee jaamu tiim leen seedi gëm leen moo tax ma naan kon Seydina Limaamu est-ce que alayhi salaam mas naa taxali ko ak tiisam woowu dañul mu gis mu ñuy tiim di gis ni lépp lu mu ñu doon tere tey ci loolu la ñuy dox yéeme na kon li fi am solo mooy yow miy waare itamit na nga bàyyi xel ñaari aspect yi xam naa ne du ma mën a continuer foofu moo wax ka rek ñu sikkar ñaari aspect yi yu am solo la si képp kuy digle ak a tere yàlla xam na ne ci introduction thème bi laa nekkoon yàlla xam na ko ñaar yi ma bëgg kiy wax bàyyi ko xel mooy premièrement bi mooy ñaar yi boo ko bàyyiwul xel rek dootoo crédible say wax du am njariñ bi si jiitu mooy li ngay wax mu mën a dëppoo ak say jëf ndax gis ngeen Sénégal li ñuy fonctionner mooy du man doom da ngay gis sax ay kilifa seen doom def jéeye bu ne weñ ñu waroon kaa waar waroon kaa tegaat si yoon lan lañ koy wax njëkkee woo ko fi te doo ko fi mujjee lu garaaw léegi nag sëgëm yow nag boroom xam-xam bi kon yaay te def li nga xam ne diine da koy tere da ngay boyalaale ñu bëri parce que lan ñuy wax mooy sëgëm ki jàng diine xam yàlla mooy doxee nii kon man garaaw nit ñi noonu la ñuy fonctionner moo tax day am solo yow muy jàngal diine bu ñu xoolee sa doxalin loolu reflété ci yow sinon rek da ngay sànq nit waaye beneen bi mooy ki nga xam ne itamit mu ngi waare war na bàyyi xel communication nan ngay waxee xam nga tey xaru dafa daggan dafa xaram ci lislaam yonent nee na moom ku xaru moom directement moom safara nga jëm yërmande yàlla bokkoo ci gis ngeen waaja nga xam ne da doon xarandoo ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam te laata loolu ñëpp dañu ko askane woon ne kii ni toog aljanna la yonent xool ko ci kumpa mu wax ne kii du nit ak aljanna safara la jëm ñuy dem ba ci xare bi ñu xare ba pare gaa yi ñëw na yonent alayhi salaatu wasalaam diw ma nga doon wax ne safara la jëm day shahid na ndax si tooli xare yi la daanu yonent ne leen déedéet kooku si nitu safara yi la bokk fekk ba yonent alayhi salaatu wasalaam waxee loolu dafa am waaju ko doon topp moom waaji c'est la gis ne ba mu nekkee ca xare ba dafa gaañu woon gaañu ba metti bi gaañu ba demee ba atroce mënatul dékku ngaañ ya mu doggali boppam maanaam mu rey boppam mu faat boppam maanaam mu xaru waa ji ba mu ñëwee nettali ko yonenta daal di waxaat baati seede ya ndax ba muy wax su kumpal xam la waxe xamul woon lan moo tax mu wax naka bàyyi mam njin di waxee mu nekk mu'jiza bu leer sëkkam kon nit ki moo daanu ci lislaam dugg safara ndax dafa xaru kon xaru gis ngeen ni mu toll gis ngeen xaru ni mu toll kon yow mi nga xam ne tey nit ki mu ngi doon xaru defe naa doo ko fa fekka nan kan da ngay dugg safara déedéet la ngay def mooy da ngay naxanteeg moom mu mel ni li muy def sax dagan na ngay naxanteeg moom di naxanteeg moom ba mu jóge situation boobu nga sokkaa commencé waar na ndax jamono jooju boo ko sa waaree amaana nga lor ka kon yow waxtaankat bi fàttalikat bi noonu nga war a def kii wax ak ki ngay waxal da nga war a wax ak moom ci ay kaddu yu nooy façon ba nga xam ne da nga koy récupérer xam naa li may wax Sidi Diop ma la dina ci xam dara ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu recyclage dañu naan dañu fiy dindi ñetti T indi fi ñetti R en Sidi waaw ñoom ñuy yëngu ci wàllu recyclage dañu naan dañu fiy jëlee tonne ni tuuri taal yi léegi lan lañu fiy indi dañu fiy indi ramasser recycler réutiliser sëgëm nag lu waay doon utiliser moom la sànni nit ñëw jël ko ñoŋalaat ko
defar ka ba mu baaxaat waaye yow nit nag kon waxtaankat bi en quelque sorte bu nga bëggee nekk dégg recycleur la war a doon dafa war a fekk nit ñi nekk si ak sànkute mu dem récupérer leen fekk nit ki si boor ba nga xam ne dañ naan kii day amatuñ ci moom espoir mu récupérer ka ñi comprendre lul nag ñoom dañ yaakaar ne sëriñ bi moom ku baax rek la war a àndal ba sax bu ko koo xam ne jikkoom rafetluñu ko bu àndee ak sëriñ bi ñu naan non sëriñ bi war a defar daal entourage am warul ànd ak kii te bu fekkee sëriñ bi ku baax rek lay àndal nit ñi kay la ñuy baax kon déedéet sëriñ bi kenn li ñuy séntu ci moom mooy ma bon dem ci moom defaru mooy kon li la war ci moom mooy nga defar ka yonent nag dañu ko misaale ne borom kaddu yu teey la kaddu yu noonu kalaaman yu layyiinu kon yow miy waare la Ibn Xayyim waxoon laa lay wax Ibn Xayyim dana la woon booy waare bàyyil xel ne yow miy waare ka doon waare moo la gën ka mu doon waar ka ngay waar yow moo ko gën te pourtant ba ko yàlla di yónni ci moom dana ko wa quulaa lahu qawlan layyinan noonu la bu may waar Alassane Ibn Xayyim nee na naa fàttalu ko ne man ku ma gën muy Seydina Moussa mu ngi doon waare Alassane bi may waar moo gën que Seydina Moussa doon waar muy Firawna ndax kooku dem na ba naan ana rabbukumul a'la xanaa kooku kon yàlla buy yebale ci moom dafa waroon dem ne demul mbugal ko déedéet loolu ko wax boo demee waxal ak moom wax ju nooy kon man bu ma jàkkaarloo ak jullit di wax ak moom nan laa war a waxee ak moom si kaddu yu nooy kaddu yu dal ngir bañ kaa bëmëx ndax bëri na ñi nga xam ne loolu la ñuy fonctionner ndax yaakaar nañ ne yërmande yàlla xajatuñu si te yàlla kat moo ne ci téeréem ma yéen samay jaam yi toon seen bopp bu leen désespérer ci yërmande yàlla ndax man yàlla kat may jéggalaa kon mënuma wéyal ndax lii introduction kese la woon te lii xaju fi yàlla xam naka Baye Ablaye si kanam